Dangerous. Man duma daw duma anar yar tusur anawa man ma daw legi ala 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 dog di ala ma febar sama dëndu bi day metti kaw dimbali ma rek dimbali ma rek dimbali ma ndey nga ñu dem dala sambur deggu ma kaw man ñu dem dala sambur dama bëgga sessi ñu dem dala sambur kaw man mënu ma dem de sama mo di so sama bëdd sama tension mo wacc ak dëd dëd ndey nga lolu amul fofu de legi affaire bi amul lolu legi man sama jabar nga gasa gasa rek ah oui man mënu ma dem de legi man mënu ma dem de sama mo di so sama bëdd sama tension mo wacc ak dëd dëd ndey nga lolu amul fofu de legi affaire bi amul lolu legi man sama jabar nga gasa gasa rek ah oui man mënu ma dem de sama mo di so sama bëdd sama tension mo wacc ak dëd dëd ndey nga lolu amul